ay ca lii fii rek la amee. émission bi yéen a tooñ nag de. non mais nag parce que da ngeen a war a nuyoo noppi. sa yoon nekku ci nga ma ay par man doo ma wax li may def. Omar yaa tooñ. doo ma wax li may waaw def déglul kii laaj nga ko lii mais da nga fa ñëw pour ñu lay laaj. bañu ma ko ma laaj de. voilà da nga ma laaj lu ma Allez, Omar laaj lu ma laaj lu ma war a laaj rek. ay waa ji lay man damaa jaaxle. du la jaaxal. man yaa ma gën a jaaxal. géejawaay billaahi yaa ma gën a jaaxal. wóor na yàlla nga nuyoo géejawaay ba géejawaay jeex. tuddoo Ahmed Aïdara tuddoo Malick Gakou. Malick Gakou. Malick xam ne tey jii bu doon waaw déglu ma dafa naan gis ngeen affaire saytaane yi ngeen ne ngeen ko war a bàyyi. yow saytaane nga yow. parce que Rasulullah saytaane la. Malick Gakou xam nga ni ngeen may ñoom ni ngeen may ban barajee. non de maa fàttali woon Aliou Sall kay boo ko defoon doo ko fàtte. yow saytaane nga est-ce que xam nga li ma la wax. est-ce que xam nga ma koy waxal. man Malick Gakou nga fàtte. waaw Malick Gakou wóor na yàlla Amara lay laaj mais man wax la. Malick Gakou sunu Malick Gakou la. dëgg la ndax gis na ni muy jàppalee xale yi. dëgg la Ahmed Aïdara moom la yàlla teg ci ñaari géej. doon nga fàttali waaw dama lay wax rek. waaw xel lay fàttu. man mosuma leen a fàtte. mais mosoo fàtte Aliou Sall. maa tey liiru maa tey wuyul kii waaw maa tey nee na nanguloo Ahmed Aïdara de loolu la saa ñu ko wax mu ne nanguloo ay non du question ñàkk ko ñaari yoon a ngi ko koy def bi nga fi mujjee tamit da nga ko cof. noonu la wuyu ko non du question cof xam nga yéen affaire seytaan bi ko cof moom la yàlla teg géejaway moo fa ne bañ nangu yàlla moo ko def comprendre ñun géejaway la am géejaway la ñuy tiitaroo suñuy rakk lan am ku ci am bis dañoo bëgg ñu leen di jàppale amee dara suma xarit la ñoo bokk géejaway doomu géejaway la man doomu géejaway la xale yi couleur géejaway la ñuy défendre man couleur géejaway lay défendre ah waaw maa tey fépp sa yoon nekk dimbali ma moom nga doon sa yoon nekk ci waa ba tey géejaway ñëpp mosoo défendre couleur géejaway yow couleur waalo nga doon défendre waaw maa tey waaw maa tey mais man li may wax lamb laay maa tey maa tey couleur géej waaw maa tey couleur waalo waaw léegi maa tey géejaway gépp laay defal maa tey yow lan nga ma soxoree yow lan nga ma soxoree yéen waa lamb yow lan nga ma soxoree yow mais soxoree lu non billahi da nga ma soxoree yow lan nga ma soxoree man la laal def man la laal def nu ma la soxoree non da nga ma soxoree yow da nga ñaan yow billahi da nga soxor saa jóg yow da nga soxor ndax waxoon nga fi benn wax boo xam ba léegi dama laa mere ba Amérique laa nekk woo la téléphone yow li mu fi waxoon di wax ci Balla Gaye moom mi ngi nii ñuy wax Balla Gaye mu naan bu leen ma wax ay wax kooku wax leen ma waxu keneen daf maa métti ma woo ko téléphone mu naan ma yow la kan d'accord waa léegi wuyu Omar li ma metti man tey dama la koy wax dama la koy wax wala làmb ji fan yéen fan la leen kóllëre féete Malick Gakou li mu def ci làmb Amadou Ba defu ko waaw Malick Gakou candidat la te tey jii bu nekkoon candidat réew mi yëpp ay jariñu muy géej waaye moo ciy ëppale bu jëloon réew mi dëgg la ndax tey jii yéen ñëpp ngeen buub may ma tuuti ma wax la non ndax kii affaire saytaane la bëgg a def Malick Gakou sunu Malick Gakou la tey jii Amadou Ba ni mu nekkee candidat dëkk parcelle waa parcelle di ko tiitaroo noonu la ñuy tiitaroo Malick Gakou sunu Malick Gakou la ndax day jàppale xale yi ndax noonu taxawal dama lay expliqué dama nga ne kan moo ci sa candidat ñoom ñaar boo doon tànn kan ci Malick Gakou ak Amadou Ba su ma doon tànn ni Malick Gakou ak kan laa dëkkal Malick Gakou waaw kon kay jeex na loolu du question kon affaire saytaan dama bëgg ngeen bàyyi ko waa parcelle ngi ne du ndamoo kële Amadou Ba xaw ma de sama yoon nekku ci fa gañe sama yoon nekku ci loolu comprendre nga man déggoo li ma dama ne la man ku ma yëg la man nëbbatuuma làqatuuma soo taxoon ma Aliou Sall daf maa yëg am fu ma teg moo tax may Aliou Sall Lat Diop a ngi nii xale yi dañuy am combat mu leen di jàppale Malick Gakou xale yi day am combat mu yëkkati woon ay moyens di ko def ci xale yi may ma tuuti waaw dañ may déglu ba muy mujjee bëre moo ko gunge non da ngay wax ni am réalité yi moo ko ànd ak moom ba stade ñu naan Balla Gaye papaam nekkatu fi ay Ahmed Aïdara moo ko loolu doo ko wax man li may wax nëbb ma ko làqu ma ko est-ce que xam nga li ma wax Ahmed Aïdara boobu doon politique boobu doon campagne waaye jàppale na ko waaw dañ may déglu boobu doon campagne loolu mu noonu la ma doon doxal ndax doon campagne da doon politique Balla Gaye da doon campagne waaw Ahmed da doon politique waaw da doon campagne bi mu ñëw moo tax mu doxalee noonu da doon campagne est-ce que ba loolu waaw dama lay laaj est-ce que ba loolu jàll defaat na ko parce que Balla waaw dama lay laaj est-ce que si Balla bëriwaat na fi bëriwaat fi est-ce que defaat na ko dama lay wax kon xam nga da doon campagne moo tax mu def ko voilà mais lan mooy sa problème ak Ahmed y a rien soo nee sa da nga ne ñi jàppale mbëri tuddoo ko ci waaw non c'est xamul tax moo waxee noonu man xale yi Géejawaay laa am ñoom laay tudd su may rakk comprendre tey ku ci am bis tey Aliou Sall ba mu fi nekkee maire da leen doon jàppale
comprendre moom tey dama gisagul mu def ko ci xale yi ba xale yi di kaas waaw da nga may déglu yow xamoo dara ci li may wax waaye yow arrête waaye war naa xam li may wax yow kii moom su waxee lay yàlla te teg ko ci yow te li may wax xam ne ci daan ndax géej way la nekk daa dëkk géej way pare bañ géej way waaye géej way la nekk léppam carrière yëpp géej way la ko defee bi muy coog sa géej way la ko defee bi muy liggéey ministre géej way la ko defee ah carrière yëpp dëkk géej way la ko defee fekkee dafa waxal yàlla waaw dama lay fekkee dafa waxal yàlla non bëggu ko bëggu fa xanaa fa mu dëkk la bëgg la bawal côté boobu dafa wax ne xanaa fa la bëgg waaye géejawaay li ëmb géejawaay saa njóogu bëggu ko it xam nga li ma la wax yaa ngi may laaj ko may la ko la ma la wax la man dama ne ku ma yëg la Ahmed Dara suma xarit la ñoo bokk nekk doomu géejawaay waaye Aliou Sall ba mu nekkee maire man nëbbu ma ko làquma ko ku ma gisoon yaa ngi may gis si wetam comprendre nga ndax boobu may ma tuuti waaw am na kër géejawaay waaye mu am kër géejawaay dëkk géejawaay am kër géejawaay ngeen dëkku géejawaay liiru waxal ci micro bi waaw mënoo leen bàyyi affaire yi ngeen def bàyyi li ngeen bu leen ma xam nga yéen da ngeen ma bëgg a tépparte bëgguma affaire yi waaye bu leen ma tépparte waaye kii su waxee kii wax ni kii wax ni non dama bul ma tépparte sa yoon nekku sama téléphone sa yoon nekk ki pel sa affaire dégg nga li ma la wax man dama ne la ku ma yëg la man géejawaay laa am géejawaay laay tiitaroo comprendre nga nee naa la ba mu nekkee maire ah xale yi ku ci am combat su ma ko waxee da leen di jàppale bàyyi ku ci am combat dama lay wax jàppale mu jàppale ko comprendre Ahmed Aïdara bi mu nekkee maire ba léegi wax dëgg yàlla gisuma ko mu def ci xale yi waaye léegi nag am naa droit man chaque jour ma taxaw maye la Ahmed Aïdara na jàppale xale yi ndax moom la fa yàlla teg mooy maire ah Lat Diop nekkul maire waaye pourtant xale yi ku ci nekkee ku ci am combat da lay jàppale dama koy gis malick Gakou mi da koy def mais yow lan moo la wax ne la Ahmed parce que yow tamit xam nga écurie Waalo nga xam déedéet géejawaay tey jii waaw yeneen boy yi bu ñu amee combat mën nañu gis Ahmed Aïdara te duñ la ko wax non ko boy yi duñ la ko wax waaw da nga may déglu saa soo waxee xamoo man xamoo man li may wax man xam naa ko am na fu ma ko teg yow léegi lan man li may wax xam naa ko am naa ko fu ma ko teg ah waaw am na fa booy bu fa am combat waaw te booy dama wax dëgg yàlla ba muy campagne booy dañ ko doon jàppale moom xañ na comprendre nga léegi nag booy am combat jàppale wu leen booy taxaw di ko wax di ko ñaxtu ah Ahmed suñu frère la suñu frère la ñu man loolu laa koy ñaan loolu laa koy def waaye soo taxee naan ma ay bëggoo Ahmed ak doo wax non loolu da ngay wax la neex waa liiru da ngay wax la neex xamuloo ma tus man géejawaay moo ma ñor xamuloo ma tus moom la fa yàlla teg ancien gloire la wax nga mer te yow amoo licence actuellement te mooy ancien gloire liiru doo ancien gloire waaw d'accord naa ancien gloire bu dese ay ngelaju yan waaw ban ngelaju man ngelaju ma dese man xam naa ko yow waaw ban ngelaju nga dese waaw man ngelaju ma dese man xam naa ko man bul fi tudd surum le de moom la fi waxoon daaw de surum waaw léegi surum le boobu bu ko fi tudd ko déedéet pourquoi xam nga tuddoon naa fi nga dee ba xaxataay bay te pourtant moom champion la champion la mu nekk champion parce que sëñ Maam yow xam nga ko champion la surum le saa ndiogou non nan wax na xoolal nan gën a débat yan ngelaju nga dese man li ma desete après ñu koy comprendre si kanam ngelaju waay ban ngelaju lu dul gunge xale yi waaw maa tey waa su tàkk waa mais liiru yow lan la dan la yónni ci man kat kii ma jigéen waaw non dama dañuy waxtaan rek dan la yónni déedéet bàyyi jàmm émission da lay laaj rek su may wax ak ñaar yi nga nekk si sama nopp bi mais am naa droit di la relance ay gërëm nga si suuf dafay mel ni dara la relance la ah relance li ngay relancé ok on verra ça kon tournel de relance waaw wuy liiru période bi da nga nekk sous contrat ak benn promoteur wala non si man waaw kan Xaadim Njaay laa war a bëreel Xaadim bu Caaroy waaw paa boobu Xaadim bàyyiwul dañ koy dimbali rek non c'est que waxam moo bari combat loolu la quoi combat comme ñoom Pawlish ñoom kii waaw baax na merci kilifa gu toll ni ñun nga combat mais buñ la xoolee nii dafa mel ni da nga wàññi sa corpulence ak yooyu lan la ci préparation combat bi la wala lan la moom suma yaram wóor na yàlla du moo ko wàññi wàññiwu ko de lan la moom moo affaire bi wàññi boo ko yow liiru dafa entraîné bay kii ba nga naan mais liiru di préparé combat wa koy tey de da ngay tey nii non day préparé biti pardon biti wax la kii lu mu def non wax la moom lan la wax non mi ngi yàq émission bi ma li may jigéen wax bàyyi suuf neexuma tooñ waaw ci suuf la ma jigéen bàyyi tooñ non da ngay ree man réew ma waaw réew waaw li may wax suuf neexuma j'arrête ma jigéen arrêté bàyyi li nga koy wax non j'arrête d'accord ma jigéen arrêté non d'accord voilà waaw ma jigéen bu ko waxaat da nga daa ko ti sa yoon nekku sa yoon nekku ma ne sa yoon nekku j'arrête mooy yow yaay arrêté sa yoon nekku ci j'arrête laa ko wax moo arrêté kuy arrêté moom mi déet kenn du ko waxee noonu mais liiru am nga licence
yow loo may laaj ci loolu lan mooy laaj am naa licence waaw am naa licence waaw mais tey jii na ngay nekk ancien gloire ba pare di am. waaye yow kan moo nekk ancien gloire. man retraité gu ma. barki Serigne Fall. mi ngi suuf saa ñëw billaahi wallaahi wataalaahi bi muy lang maa ngi jàngi métier bi muy coxé maa ngi jàngi métier bi muy coxé moom maa ngi jàngi métier. yow kii mën na maa jur. moo la mag barki Serigne Fallu Mbàkke mën na maa jur. yow kii mag la xoolal tëssan wi. tëssan sa tëssan wi. yaa ma mag. mais fu may jaar ma mag la saa njóogu. combat élément bi nga amul. sa xool xaw ma bi nga nekkee xale daaw dégg ñu wax liiru jaan. moo déedéet attention non daan nga ko dégg wala daaw ko dégg. biti su la neexee dégg ko ndax lu tax amoon am naa amoon fu ma tuddee sama bopp déedéet am naa turandoo. Mbàkke liiru jaan moo nekk ci plateau. Mat Sam non barki Serigne Fallu Mbàkke du moom. kooku ko tuddee moo tuddee. non saa njóogu bàyyi sa affaire soxor yi ngay def yow lan laa la def. mag nga. waaw loolu laa ñaan yàlla waaye yaa ma mag. est-ce que xam nga ni noonu la la bëggee. xam naa ko waaye yi may def ñëw non su ma bëggoon am na yoo xam du ma ko def bu le ma dalaa bëgg su ma bëggoon am na yoo xam du ma ko def nan ngay nit di bëggee nit ba fay di ko xasat di ko sànni xeer. ndax ancienne gloire bi mu la wax. ba ñu ma ancienne gloire waaye du ma ancienne gloire. déedéet du ancienne gloire. non waaye du ma nekk gu ma ko waaye loolu laa ñaan yàlla. waaw loolu laa ñaan yàlla. waaye nekk gu ma ko. yaa ngi ne ma ki may bëre ki may bëre. léegi ñëwal ci combat yaa Xaadim Njaay. waaw kii de wax waaw. waaw loo ci yow Xaadim. waaw Ablaye Diop xaas moo ko tëgg. waaw xaas moo ko tëgg. kañ la loolu. kañ la janvier lañu wax. ci janvier fan ngeen koy bëre. fii arène nationale. yéen ñaar yéenay combat bu mag bi. waaw. non mais loolu du fees. lu tax yow xam nga. Xaadim moom mën na am ginnaaw mais yow amoo ginnaaw. saa nag loolu dama koy. non Xaadim Njaay am na ginnaaw mais. liiru mii di borom géej waay saa dañuy waxtaan nag saa man lan laa la def. non dafa ma dara non dañuy waxtaan rek non loolu lay nuru. da nga may wax lan laa la def ba rek waxal fekkee man dama laa def dara ma taxaw ma wax la ko ndax soo taxawee naan ma kee am na mbooloo man aw ma ba kee maa koy yóbbaale. noo koy yóbbaale xamoo ko yow kee. léegi ndax d'accord ngeen waa léegi déglu ma léegi damay waxal dara xaas ndax d'accord ngeen comme que yéen a def wóolu ngeen seen mbooloo. waaw ndax d'accord ngeen ñu fay leen par billet. waaw ci billet man maa d'accord loolu waaye moom du ko d'accord ndax xaalis la bëgg man d'accord naa ko waaye moom du ko d'accord man mën nan maa fay lépp ma jëndaat ko ay billet yàlla ak may teral. mais yéen seen combat dina métti de da ngeen a yàgg dëkkante ndax ba pare moom xam nga moom champion la woon ndaanaan la woon def na fi. waaw de may ma rek. waaye dafa mujjee comédien. dafa mujjee comédien. comme yow rek comme yow rek. waaye yow tax nga ne dafa comédien la léegi. kan moom fi mu jaar. man su ma fa jaaroon. place bi man taxaw du ma fa taxaw. li mu def man su ma ko defoon man. fi mu jaar li mu def su ma ko defoon fi mu taxawee du ma ko taxaw. ndax nekk avancé wul ci làmb daal. wala moom kan moom. waaw loolu ban place la taxaw. moom déggul na champion la woon. def na fi lu waaye fi mu mujjee la. comédien. waaw c'est que Xaadim moom li liiru wax. waaw loolu moom parce que Xaadim. voilà fayeeku na ay kase. ay 15 millions. kii liiru ay 300 000. 250 yaa ñeme yàlla. Sanjo ku ñeme yàlla nga yow ku soxor nga ku iñaan nga ku iñañati yow nga yow. non mais mosoo parce que Serigne Bamba Mbacke da ngaa iñañati. billaahi wallaahi wa taalaahi da ngaa soxor. yow yàgg guy gi bi yàgg wulli mooy sa combat bu mag te wulli. moom lañ fayoon 500 après yow ñu fay la 200. fay ñu ma dara sax. Sanjo gu tàmbu na lii. su ma fi ñëwee mu may sànni xeer du ma wax yoo xam ni daf may bëgg a tàngaloo du ma bëgg a yéegloo. xaw ma kii dafa am nu ko wax tamit mooy mu nekk sama nopp yi. dama sànni ay liiru waxal ci micro bi. comprendre dama sànni ay graines de suuf moom mi. non je arrête. liiru bu boobaa yow yaay arrêté. am nga jëkkër bu baax. yàlla nga am mujj. amiin jërëjëf. di nga ko am sax di nga ko amati. sa ñaay bu rëy sa jëkkër dong la nopp. liiru waxal leneen. mais liiru te combat ba États-Unis MMA lu ko yàq. da nga demoon MMA ah. kan moo la wax MMA États-Unis. waaw da nga fi doon préparé combat bi nga fi mujjee loolu nga ñu wax. dama ne la bëgg naa dugg ci MMA bi laa la wax. loolu laa la wax MMA bi laa la bëggoon naa ci dugg la laa. da nga arrière lu tee nga am ci combat. lu tee nga am ci combat. lu tee man ma am ci combat. waaw boobu la da ngaa déggaat foofu MMA ñi ko doon tëgg da nga ko déggaat mu tëggaat. kan moo gën. waaw déggaatoo ko mu waaw ci lan la tëggaat. ne. da nga bàyyi ma ci déet ay waa jële sama frère la maa ngi koy ziar bu wér di ko nuyu. xaalis baa jeex. waaw di nuyu Moo Ndiaye directeur série Madeleine. di nuyu ñoom Mafal déedéet yaa dugg foofu de. yaa fa dugg de yaa fa dugg de soo fa duggee ma tudd moo génn rek te tudd ma ñële dafay nuru leen yaa fa dugg. di nuyu ñoom Mafal sama xarit ba
ñoom Bili ñoom kii Afia Mor Ndiaye Mansour Kassé Mansour Kassé maa ngi koy ziar sama rakk ji sama frère waaw kooku sama yoon nekk si da nga ko koy laaj waa liiru balaa ñuy sori il faut ñu ñëw ci 500 millions yi nga xam ni 500 millions kii ministre des sports jox na ko ñi nga xamante ni mooy promoteurs yi pour ñu tëgg làmb yow 500 millions yooyu liiru ndax yaakaar nga ni war na mën a suqali làmb 500 millions si yow laa ko yëgee de ci man nga ko yëgee loolu samedi ji waaw d'accord ci man laa ko ci moom laa ko yëgee am naa perte yow xanaa kon yëgatoo xibaaru làmb non dafa ndànk dama lay expliquer xam nga 500 millions yooyu nga wax dama ne la xaalis bi ci yow laa ko yëgee voilà ndax man tey jii yooyu sunu am ñu jël sunu paay sunu ancien gloire yi mag yi nekk ci làmb te feebar ñu jël leen faj leen comprendre nga moo ëpp solo loolu ba noppi comprendre nga d'accord làmb ñoom war nañoo jàppale làmb waaye du ñu jël rek xool ñi leen neex ñu woo leen wax li ñuy wax réunion seen réunion yëguma sama yoon nekku ci kon nag ku ma ci laaj du ma si sori l'essentiel am na ay mag yoo xam ñoo ngi ci làmb ji ñooñu leen war a jël faj leen ku ci mel ni suñu Pape Mohamed Ali. mais liiru est-ce que di nga mën a yëg yu bari parce que yow apparemment li ngay toog Sénégal bariwul. non loolu dafa yàgg. li muy wax dafa yàgg. loolu yàggul samedi lañu wax. waaw loolu yàggul li mu la wax nii tamit question la bu am. d'accord maa ngi fi su ma fi toogee li fi xew xam naa ko. su ma génn tam li fi xew xam fii dara doo su ëmpe. waaye dafa ne loolu moom fii lay jaaree yoonu Nicaragua bi. waaw maa tey maa ngi ziar ñi fa jaar ñëpp yàlla nañ yàlla defal jàmm xale yi nan fa jaar te bàyyi géej gi. voilà gis nga li mu wax noonu 500 millions yooyu man yëguma tinuma. te pour yow waroon nañ ko ma gën a yaatal ci la. voilà man yëguma tin ma su may lu ma yëgul tin nag du ma ci mën a sori. ñoom ñi ko joxeek ñin ko jox ak ñoom seen affaire la sama nekkul bësu lamb ji daa wàññeeku. non bësu lamb mënut a wàññeeku lamb day doog ubbi. non bës lamb wàññeeku na moo tax léegi yow fi mu toll nii nga préféré bësu lamb nan la wàññeeku xam nga li la bétti wax sax waaw bësu lamb yow lamb daanu na bësu lamb nan la wàññeeku xam nga ko léegi sa waajaa ngi ni entraîneur la kan ci Balla Gaye entraîneur gis nga yow laay waxal dama lay xamal benn affaire soo bëggee sama waxtaan ak yow neex bul sori ci Balla Gaye mais barki Serigne Fallou Mbacké li ma la wax du caaxaan. mais du non dama lay wax soo bëggee sama waxtaan ak yow neex. non dama lay wax. gënoo ma bokk ak Balla yow. bëggoo ko da nga koy bëgg lu waaye bëggoo ko. anda non bëgg ko su taxee naan Balla Gaye Balla Gaye di xale bu ndaw bu tuuti di champion nga naan ay Balla Gaye entraîneur la affaire soxor yooyu mooy. non Balla lu ko def xale bu ndaw Balla xale la. daa am information bu ban information boo dëgg du dëgg. boo dëgg ci loolu du dëgg ku la ko wax waxul dëgg. mais yow di ko wax waxoo dëgg. xam na ni yëg naa nee na léegi day concentré wu ci école bi gunge ay rakkam. xoolal loolu bi mu ko defee yàgg naa gunge ay rakkam. waaye teew champion la. champion la woon ba tey. non de Modou fii kay Modou loo fi nekk. nga ne Balla Gaye da ngeen ko bëgg a génne ci lamb. Balla Gaye ngeen génne ko yow ngeen génne studio bi. ngeen génne studio bi moo gën a yomb Balla Gaye ngeen génne ko ci lamb. Balla Gaye mooy lamb. su bëree mu neex su bàkkoo mu neex. Balla Gaye moom la àdduna bi bëgg. yéen lan ngeen koy soxore. sa yoon nekku ci képpel sa affaire ndax saytaane nga yow. non combat saytaane nga yow saytaane nga. saytaane nga yow xoolal dimbali ma sama yoon nekku ci loolu nga ne wax ak ñoom affaire soxor yi yenn yi affaire soxor la yenn yi da ngaa soxor affaire soxor ngay def yow barke Serigne Bamba Mbacké affaire soxor ngay def mooy am Balla Gaye entraîneur la Balla Gaye di xale bu ndaw am na droit ñëw taxaw gunge ay rakkam la taxaw nga ay Balla Gaye yow dimbali ma nga entraîneur ayca liiru ñu tàggatoo foofu tàggatoo bi teel na su dee lii la lan fi wax dara ndax kii su taxee attaqué ma kii attaqué ma kon kay li may war a wax yëpp waxuma fi dara lu ma war a kon ban njariñ la fi amoon ban njariñ moo lan ngeen ma doon invité kon lan laa doon wax lan ngeen ma doon invité mais kenn mënu laa laaj politique bi léegi yaa ngi am combat ak Khadim Ndiaye ngeen dem ba ci stade bi seen supporters yi ñëw ñu sonkoriser leen loolu tamit mën su comme ni xale yi di def léegi sonko namm naa la ji waaw léegi xale yi léegi yow loolu loo si wax loolu la ma ciy wax waaw léegi man loolu lan laa ciy wax loolu léegi lan nga bëgg a wax xale yi ne waaw xale yi la rek ñoom la rek say supporter ñëw ba foofu au lieu ñu supporter la yow comme niñ koy defee ci nawetaan waaw ñu ñëw ba foofu di leen yuuxoo ñoom la rek ñoom ñi ko su leen neexee xañ na li tax ñu ne sonko namm naa ñoom la intéressé ñoom ñoo ko xam sa wax na c'est vrai suñ ko nam yi am na droit wax sonko namm naa lan moo ci nekk loolu sonko namm naa dafa aay mais day tax du la jox loolu dafa aay non moom amul supporter kan amul supporter Xaadim moo nar a feesal stade yow dimbali ma nga Xaadim moo nar a feesal stade bi gis nga ma xamal la ma ne suñu réew mi yàlla na fi jàmm sax amiin
nan bàyyi genre wax yu saytaane yi ñii di wax di toog jàkkaarloog nit di jaxase nit ak nit xam nga lii lañu jëlal nit ndax kii su taxee fii na Balla Gaye entraîneur la ancien gloire la man mun na ma metti ma kaas ko fi waaye mun na génn mu dee supporter Balla mu ne ko tëll ndey woy barki Sëriñ Bamba Mbàkke billaahi wallaahi taala ndax boo soo taxee ne génn way nga dëkk ba pare def yi guy gi mi ngi fi waaw moom amul combat non amagul yàlla na ko yàlla may combat ak ñoom saa kees ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla may combat xale yi ko tudd ah Lac de Guiers ma nga bokkal waalo doo ko tudd fenn te am na combat non nuyu na ko aywaay xoolal affaire saytaan pourtant yéen a bokk waalo aywaay waaw non mais da ko kii waaw mais aywaay affaire bi aywaay non affaire seen xoolal su ma rakkale sama frère di ko ñaanal combat bi mu jëm yàlla may ko ndamul seddu guy di ñaanal waa Guédiawaye gépp ñu génn ñu jàppale Lac de Guiers ci combat bi yàlla may ko ndam ni nga jàppale Balla boo ko jàppale woon heure bi aywaay Lac de Guiers champion la Lac de Guiers naanaan la da nga koy romb waaw maa tey jërëjëf yéen ay saytaan ngeen da ngeen bëgg a waaw di ñaanal xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla may leen ndam waaw sama rakk yi fa am combat ñëpp du nuyu waa États-Unis ñëpp sama boy ñoom Moussa maa ngi koy nuyu Moussa di ko nuyu Magulat Junior maa ngi koy nuyu bu baax ak sama boy bi Bas doomu nday aale di nuyu ñëpp Bas ak Bas jëwriñ vraiment waaw bu neex di moo Ndiaye maa ngi koy ziar bu wér di ko béré di nuyu boy Ablaye Sarr di nuyu sa grand Sam di nuyu sama nit at mëti mëti bi nekkoon Walf sama jigéen billaay mëti carter ma nga fa yor salon bu mag di liggéey sama jigéen la ku baax ma nga fa yor salon bu mag di nuyu ñoom Rama ñoom Boo Diop ñoom Rasil ñoom Boos at Malick Fall sama naar ba Malick Fall di ziar ñëpp di nuyu waa 116 gépp di nuyu sama rakk yi xale yi fay doog a ñëw yëpp yàlla na ne yàlla jàppale te musa lañu cet at làmmiñ di nuyu waa Guédiawaye gépp di nuyu sama yaay ji Adja Gass ci Angleterre waaw di nuyu di nuyu Karim ma fiyaa aljuma bi di ko nuyu bu baax Karim sama rakk sama xarit maa ngi koy nuyu ñëpp gis nga yéen su may xarit ngeen am na yoo xam ne su ma fi ñëwee kii wax jaar fii kii wax jaar fii ngeen may jéem a sëqatoo bëgg ma wax lu ma war ta wax loolu baaxul gis nga affaire politique boobu nga wax da nga taxaw ne Malick Gakou Guédiawaye tey candidat la Guédiawaye Amadou Ba du nee mooy candidat waaw dama ne Amadou Ba du mooy candidat du waa parcelle tey ñoo ngi koy jàppale du waa parcelle laa ñoo ngi koy jàppale kon soo taxawee di ma wax yenn yoo xam affaire saytaane ngay wax saytaane nga jërëjëf biti gërëm naa la yow ku baax nga yàlla na yàlla defal jàmm di nuyu waa Guédiawaye gépp notaire ak gunaas ak ñëpp di ñaan xale yi fa am combat yëpp yàlla na yàlla may ndam yàlla musul ñu cat at làmmeñ saytaane nga xam ne yow dëkk biir Guédiawaye pare bëgguñu Guédiawaye yàlla na ma yàlla musal ci ñooñu. saa bu bëggul woon Guédiawaye jóge na Guédiawaye. barki Sëriñ Fallu Mbàkke fa la dëkk waaye bëggul Guédiawaye fa la dëkk waaye bëgg ko. waaw ñaawaayam bu rëy bi soxor ba bëgg a dee. Omar suñu doon wax concours ñaaw mooy jël P doomu ndeyam mu ci jël 2. kan mooy jël 2 yow nga jël 3. Xaadim Ndiaye kooku moom yaa ko dàq kooku moom yaa ko dàq moom kenn xamul lu muy doon. waaw merci ok biti ku baax la di nuyu sama boy bi. waaw Efra Rouge maa ngi koy nuyu ci Amérique Efra Rouge. voilà jërëjëf alors ñu ngi lay remercier Omar di remercier sa invité Lirou Diane di ko jaajëfal bu baax a baax heure bu ñëwee plateau bi nii lay mel du nu ennuyé wu du nu nelaw waaw moom war a mbaax la ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Sa Ndiogou yow tam la moo tax bëggoo nga bëgg fitna mais vraiment tamit.